salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi tey dañuy defanteeg yéen faram-fàcce ci mbir moom nga xam ni moom la ñu tàmbalee woon ak yéen muy mbirum teen bi. li tax ñu war cee defanteeg yéen faram-fàcce mooy dëgg la bari na ci ñoo xam ne ñii li nga xam ni moom la ñu bëgg ci àddina mooy lu ñuy jëf mu ànd ak sutura, waaye kiñ koy seqal dina war ci moom muy def le point mooy mbir mi kat ñoo ko tàmbalee ndoowoon bi ñu ko tàmbalee fii la toll. La vérification n'exclut pas la confiance. boo duggee ci biir boutique jënd ba noppi xool gi ngay xool marchandise biñ la jaay du caageenu bañ a wóolu boroom boutique bi. kazalika weccit wi nga xam ne moom la lay delloo xool gi nga koy xool du caageenu ñàkk a wóolu boroom boutique bi. day baax rekk kenn ku ci nekk di leeralal sa moroom mbir mi ngeen séq, ndax nag rawatina ci wàllu joxlante ay koppar dafay mbir mu sensible lool, te confiance bi ngeen am ci ñun ba yëkkati ko teg ko ci suñu loxo moo war ñu yëkkati di leen ko wax ba mu leer naññ. li nga xam ne moom la ñu tàmbali woon ak yéen ab teen la, ñu wax leen ko ngeen dikk ci dikkin woo xam ni wii wone na ne ndekete yoo àddina su amee ñoo xam ne ñii yàlla ñoru leen, am na ñoo xam ne ñii yàlla ñor na leen. am na ñu bëgg def lu baax, am na ñu yéene def lu baax, te saa yu ñu gisee fu ñu ko def ñu def ko fa. man dey woote gi ma woote ci liggéeyu teen boobu gis naa ci lu ma mbetteelu bànneex, ndax ba ko mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yeeg soppi yi yëgee dañoo jóg di ci def seen ñaq defin woo xam ne wii dem nañu ba romb mbirum teen bi. ñu koy joxe di ko joxe ba mu tàmbalee romb li nga xam ne moom la ñuy defaree teen bi. bi yàlla dogalee ñu àgg foofu ma bëggoon a def benn vidéo wax leen ne leen àgg na, bu leen ci defati. am kenn ci samay collaborateur ku ma wax ni ma bul yàq yéeney jaam ñi. ñun dey daaw yëkkati woon nañu benn dortoir, maanaam fu xale yi nekk ci daara ji di tëdd. daaw bi nga xamee ne coronavirus bi ñëw na am lu mu ca gàllankoor lu bare, nga xam ne demoon nañu ba mu raser complètement, mu desoon ñuy couler ak wut ay frontière ak raax ak wut ay karo ngir defaral ko xale yi ñu mën faa nekk. mu ne ma lii nga xam ni moo ciy ruusaat nañu ko jéem a dugal foofu te bañ a yebbi ñi nga xam ne amoon nañu yéene def ci teen bi. su boobaa seen yéene ji nga xam ne moom la ñu amoon ci teen bi dana mat ci fii, ndax kat teen bi ak daara ji ñoo bokk fu ñu ne, te bi ñuy fàggu teen bi bëgg ndox mu yomb ci daara ji ba ndongo yi am condition yu baax yu ñu mën a ne. kon kay li jóge ci biir teen bi dugg ci dortoir bi nga xam ne moom lañ doon, maanaam tëddukaay la tudd, ab néeg bi war a ndongo yi war a tëdd, loola day mel na kon loxo génnul ci mbir mi. kon su boobaa day mel na ñi nga xam ne ñoom ñoo jël seen alal def ko ci, tabax nañu teen waaye tabax nañu bërëb bu ay dongo mën a tëdd. kon jëf ji doon na ñaari jëf. ma ne ko loolu de xalaat bu rafet la. ñu tàmbali di dajale loola, di ko dajale. kon li ñuy tàmbalee leeral mooy li nga xam ne moom la ñuy def ci teen bi fi ñu toll nii tembe yaakaar naa ne bu ñu dawaatee juróomi fan gën gaa bari, yaakaar naa moom la ma waa ji wax, ndax daanaka ñi ngi seen luy nuru ndox.
incha allahu teen bi dana bënn moo cay des ñu dugal seeni bus monté ko. loolu mooy mu jëntalu liggéey ba am nañ ci yaakaar ci vidéo bii may waxanteeg yéen. ñaari récipient yu mag yi nga xam ne 600 litres lay jar loolaat ay bokk fay nañ ko. plomberie bi nga xam ni moom mooy mujj ca liggéey ba loolu lijjanti nañu ko. dale nañu loolu ci xaalis bi daje woon la dal bi 1,8 million daanaka. jënd nañuy frontière am nañu ay karo kon lu raax moo des te loolu am nañu yaakaar ne léegi mu féete boor. raax bi waa ji nee na ma biir gi ak biti gi danañ ci soxlawoo ci ciment lu jege 7 tonnes 6 tonnes ba 7 tonnes. loolu ak juróomi sarsu suuf loolu yaakaar naa ne suñu borom mën na koo yombal ndax li jiitu woon moo gën a jafe. loolu lépp nag bu ngeen gisee ñu yéex a def nii dama doon dajale vidéo yi nga xam ne ñoo tàmbalee ca tàmbalikaay ba fa ñu doon birigu urdiya ba fi ñuy coffre ba fi ñu dalee ba fi ñu monté frontière yi birig vidéo yépp dajale nañ ko compiler ko pour won leen ko ngeen xam ko. su ko defee daal ngeen xam ne lii nu def ak faram fànce la rek te jaadu na ci diggante ay nit ñuy seq aw yiw ba kenn ku ci nekk xam sa alal fa mu dugg. donte nag am na ñoo xam ne ba ñu ko joxee ñoom lañ ko fàtte woon te xam ne kiy fay moom seen yéene ñoom la leen di fay. ñun bu ñu ko jëloon def ko fu bokkut ak fi ngeen ko séentu ak fi ngeen ko yaakaar du tee suñu borom moom yéene yee la leen fay ndax yonent bi moo wax ne innamal a'malu binniyaati. kon jëf yi kenn du ko fay yéene yee la ñuy fay. kon fa mu dugg yéen xam ngeen ko waaye fa suñu borom di fay moom xam na ko moom itam. bu ko defee bokk yi lii mooy li nga xam ne moom la ñu doon def incha allahu ñu ngi leen di wan vidéo yi léegi ngeen gis ko. su ko defee ngeen xam daal ni tàmbali woon nañu ak yéen benn mbir muy lu jëm fi sabilillahi. yàlla dogal na loolu mu jur leneen. li mu ma won man mooy yàlla boole na ma ak ñu baax ñoo xam ne ñii nit mënu leen a jënd. lii ma am kenn mënu ko jënd. kenn mënut a jënd nit. kenn mënut a jënd jëfu nit. te bu fekkoon ne lii kat ay pexe doo nga koy sottal jëme ci man mën naa am du gaaw a sotti. waaye wone ngeen ne bëgg ngeen lislaam bëgg ngeen lu baax bëgg ngeen alquran ba mbir mi tey jii alhamdulillahi rabbil alamin situation bii ñu nekk ci kanam tuuti yaakaar naa ne dana soppiku ci wàllu ndox mu ñuy jëfandikoo waaye dana soppiku ci wàllu tëddin woo xam ne bii dongo yi dañ fay jàng. dana soppiku tam ci wàllu jàngukaay boo xam ne bii tabaarakallah ahsanul xaaliqin ku fa ñëw da nga xam ne fii ay jullit def nañ fi seen ñaq ba xale yi am nañu condition yoo xam ne yii yu baax la. su ko defee incha allahu bés bu yàlla dogalee nuy inauguré teen boobu maanaam di ko daloo boo xam ne bii ñëpp daañ ci teg seen bët. naka noonu daara ji nga xam ne yi ginnaaw yàlla ci seen wërsëg la ko yàlla dogale mu sotti. loolaat bu ñu demee ba mu sotti ba xale yi di ci war a nekkit loolaat da ngeen ko gis ak ci seen bët. te am nañu yaakaar ne dootul yàgg ndax lu ci nekk rek mi ngi dox te taxawul. fa lillahi alhamdu wa shukru. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. birigi urdi yi ñu jote birig defe naa lii sax dana mat pour chantier bi moom ndax lii daanaka ñetti tonne birigu urdi la. ñetti tonne la moo nekk nii kii indi nañ seen matériel pour coffrage bi moo nekk nii. matériel baa ngi nii fi mu ne nii ñu ngi commencé di coffrer sax gis nga xale yaa ngi ne ca kaw ñu ngay commencé di coffrer bâtiment bi. matériel baa ngi nii ñuy commencé di coffrer nag moo nekk nii. moom daaw la woon kii néegu surveillant bi la ak douche am. léegi nag dortoir bi moo nekk nii xale yi dañuy buddi ñax yi sax pour waa ji mën a coffrer léegi
gis nga donc dortoir bi 100 mètres carrés la, gis nga ko 100 mètres carrés la mu ngi nii di incha allah xam naa ñu ngi ci coffrage yi commencé nañ ko tey ci suba gi. ci éléments yi ñoo nekk bi moom gis nga moom tam coulé na éléments yi ba pare, éléments yi war a dem ci kaw coulage bi. lii béton la ak fer bu mu indi démb ak suuf, des na benn charge béton ak lu muy àggalewaat fer pour li ñuy teg ci kaw. waaw nag moo nekk nii moom daaw la woon, kii néegu surveillant bi la ak douche am. léegi nag dortoir bi moo nekk nii, dortoir bi moo nekk nii. xale yi dañuy buddi ñax yi sax pour waa ji mën a coffrer léegi. gis nga donc dortoir bi 100 mètres carrés la, gis nga ko 100 mètres carrés la mu ngi nii di incha allah xam naa ñu ngi ci coffrage yi commencé nañ ko tey ci suba gi. récipient 600 litres yi ma la doon wax ñoo nekk nii. buntu kii bi ma la doon wax moo nekk nii ak dortoir bi ak néegu surveillant bi, gis nga ko moo nekk nii. fi mu ne coulé baa ngi nii, maa ngi lay filmer sax coulage bi ci biir incha allah wan la ko léegi. bu ko defee daal nag alhamdulilah rabbil alamin coulé nañu ba noppi. mi ngi nii fii mooy salle de classe bi, mooy tamit dortoir bi en attendant. bu ko defee ci kaw incha allah fa la ñu bëgg a def maanaam jàngukaay. salle de classe bi dañ koy mbaar ci kaw. bu ko defee moo nekk nii fii mooy néegu kii nga xam ni kii mooy wéttali xale yi, moom la ñuy wax surveillant. mooy doon it sëriñ daara bi may jàppale ci mbir mi, moom itam néegam a ngi nii ak douche bi moo nekk na le. coulé nañu ba pare fi mu ne nii alhamdulilah rabbil alamin. xam naa buñ ci jógee rek monter frontière yi. lii tamit buntu bu mag bi nga xam ni mooy buntu daara ji, moom yàlla def na moom itam jàppandi na mooy buntu bu mag bi. moom it dañ ko war a monter incha allah. moom yaakaar naa ne suba sax dana war a mën a jàppandi. mi ngi nii moom itam. fee gis ngeen monter nañu frontière yi ba pare ak bunt yi. gis ngeen fi mu ne nii coulé nañu li ma leen waxoon, coulage bi pare na, frontière yi monter nañ ko. kon gis ngeen biir bi moo nekk nii, gis ngeen ko macha allah. fii fu yaatu la, gis nga ñeenti poto ñoo ko mujj yeeno. kon 100 mètres carrés la. dal bi moo nekk nii. monté na sax ba électricité sax def nañ ko ci. gis ngeen kiiw branchement électricité yaa ngi nii, lépp defaale nañ ko ci. kii mooy porte principale bi, am na benn ñaar ñeenti fenêtre ba juróomi fenêtre. kii beneen bunt bu ndaw la buy jëm ci ginnaaw. gis nga dañu àggale woon, xale yi dañoo nekkoon ci di yokk sëkk bi tuuti pour bu ñu paree ci raax bi rek mën a karale. kon mi ngi noonu. lii kon yaakaar naa ne leer na ci seen bopp. biti bi raaxaguñu ko, biir bi raaxaguñu ko, fii la toll. mi ngi nii kon vue de loin boo ko gisee fu sori. kon bunt bu mag bi ngeen di seen tam ci li ñu fàgguwaale la bokk pour buntu duggukaay bu mag bi. kon lii ngeen seen ci càmmooñ nii